ginnaaw bi sant yàlla jël seen bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu sëriñ te di ko ñaanal ko ndokkeel Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di ñaanal sahibul fadila Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom bu gën a fanaan wéral ko ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaara di leen ndokkeel ci bis bu mag bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy jóge di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci yoonu safar bis bu tedd ci lislaam rawatina ci yoonu murit di ñaan suñu borom mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne def nañ ko ci jublu ci sant suñu borom subhanahu wa taala bu nangu ko te yokk ko bu loolu jàllee comme nañ ko waxoon léegi si programme bi ci comme dañoo nekk najam daara najam ay donga yoo xam ne la ñuy dundee ko jëfandikoo bi mooy jàng alxuraan ak xam-xam suñu amee ndaje bu mel nii dina yàlla gone yooyu nga xam ne ñu ngi ci daara ji di gëstu ci xam-xam ay tutank waaye itam farlu ci lool ñu gaaral leen mbooloo mi ngir ñu wane lenn ci xam-xam bi nga xam ne ñu ngi koy jàng ci daara ji loolu mën naa jur ak soññ ci ñoom ci ñu gën a góorgóorlu ci njàng ma waaye itam mën naa jur ak soññ ci ñi leen déglu rawat na ndaw ñi tolloog ñoom ay at waaye itam mën naa jur ak xamal mbooloo mi fi teew te amul lu daara ji seen daara ji fañ ko bàyyi woon demut ginnaaw waaye bu seet kanam la jëm muy alxuraan muy ci xam-xam ndaw ñooñu nga xam ne ñoom lañ war a àndal tey comme ni ko bàyyi si nga xawoon léegi tànnoon nañ ci ba juróom-ñaar ku ne xam ne daara ji bëri na lool ci ay tutank yoo xam ne ñu am niveau la ci tawee xam-xam ci ay góor ak jigéen waaye mujj gi ñi nga xam ne ñoom lañ continuer liggéey bi ngir ñu mën a wane seen tolluwaay wala tomb yi ñu leen tànnal ñeent lay tolloon ci ñeent ñooñu nag am nañ ci sama càmmoñ Mame Balla Fall topp ci moom Gora Fall ci sama ndeyjoor soxna Ndeye Khady Kane topp ci soxna Momi Ndiaye ñoom ñeent ñooñu ñooy ci ay góor ak jigéen ñooy ñi ñu tànn ngir ànd ak ñoom ci liggéeyu xam-xam bi ñu war a waxtaane nag ci ñeenti tomb ba ci njëkk mooy alxuraan ci jëmam war nañ cee waxtaan def ci ak ay seetloog leeral tuuti ay fàttalikuwaat waaye war nañu waxtaan ci xam-xam te ñaar yooyu ko ne xam na ne mooy ñaar yi leen yëkkati ci biir daara ji kon suñuy waxtaan ci wàllu xam-xamu alxuraan ak xam-xamu bu jëkk wax ci xam-xamu nu ñuy jàngee xam-xam wala ñu ko ginnaawal waaye dañu wax ci ay teggin loolu kon ñett yooyu soo ko waxee rek moo ëmb njàngum daara alxuraan ak xam-xam ak ay teggin ñeenteel bi danañu wax ci jàngat jaar-jaaru Serigne Touba dañuy waxtaan ci dunduk Serigne Touba ak histoire kon ñeent tomb yooyu mooy ñeent tomb yi nga xam ne suñu ndaw ñi ma présenté léegi war nañ ñu ko leeral fa ñu tàmbalee ba leen présenté léegi ba noppi mooy alxuraan moo war a jiitu ci waxtaan wi alxuraan moomu di téere bu mag bu tedd boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk niitukaayu mboolem jullit ñi alxuraan moomu jàng ko nekk lu bari ay njariñ sëriñ bi soññee ci bu baax a baax kon njariñu jàng alxuraan moomu ak soññee bi sëriñ bi soññ moom la ñu war a ànd ak Mame Balla Fall ngir defal ci ay leeral kon Mame Balla suñu doon leeral njariñ jàng alxuraan ak soññee bi nga xam ne mooy sëriñ bi soññee ak ci taalibe yi ñu ko war a toppatooyee lan lay doon bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما
kon ni ñu ko waxee rek si njariñu alxuraan sëriñ bi indi na si lu bëree bëri si Masaalikul Jinaan mu wax ni amma fawaidul qiraati faqad axabu fiihaa qawlu bari man naqat fa man araada al xurba min mawlaahu falyaqri al quraan la yansahu sëriñ bi wax na ni képp koo xam ne bëgg naa jege borom subhaanahu wa taala day faral di jàng alxuraan lu bëree bëri su boobaa bu ko defee dina jege borom subhaanahu wa taala mu dellu waxaat ni sëriñ bi waxaat tamit man qultu fa man yuriidu ila rahmaani falyasbir tadabbura al-qur'aan képp koo xam ne bëgg na nga suñu borom gërëmal suñu borom subhaanahu wa taala day faral di seetantal alxuraan bu baax a baax seetantal maanaay ak baat yi bañ a jàng moom léegi dem waaye di seetantal maanaay bu baax a baax mu dellu waxaat adim tilaawatan li si kitaab wala salaasatan min al-ansaabi fii kulli yawmin duuna hijraani kamaa talabatul ilmi loo sama jumaa ni ngeen saxal di jàng alxuraan bis bu set donte ñett isib la sax ñu ngi koy def si bis bu set may bàyyi alxuraan bi waaye bis set nga jàng si ñett isib sax baax na mu ni comme ni ko bay sàkku xam-xam yi defee di teew xam-xam bi léegi waaye bàyyi alxuraan bi du ko def nekk sa xam-xam jox ko seen yëpp bàyyi alxuraan bi nga gaaw a ginnaaw waaye nga koy jàng bis set ñett isib di nga defal ndaxte boo ko deful du nga fàtte waaw kon yooyu leen dem si njëriñal di jàng alxuraan. barakallahu fiik Mame Balla Fall leer na am na solo bu baax a baax kon mel ne gàtt na waaye jël nañ ci njàngat yu am solo yooyu bokk na ci li koy jàng alxuraan ngay joxe ngërëmul yàlla boo gën a gaaw si joxe ngërëmul yàlla waaye ndek sëriñ bi ak li tooy bari bari yëpp képp ku aju ci moom lim la digal mooy nga saxoo jàng alxuraan lu mu néew sax donte ci si ngay jàng bi set loola lim bi gën a néew la lim bi nga xam ne moom la gën a xeeb waaye wa salaasatan min al-ansaab kon donte ñetti si nga jàng bi set sax nga saxal ko baax bañ ko wan ginnaaw bañ ko tong kon barakallahu fi kon dañ jàng ci tomb bi ci topp wala ba tey ñu ci alxuraan wax ci bu ñu waxee jàng alxuraan ak màggaayam alxuraan ak teddaayam war naa am teggin yoo xam ne ki koy jàng moom la war a làmboo moom la war a sàmmoonteer di jàng alxuraan jooju ndax du n'importe quel téere boo xam ne dañu koy jël nu la neex nga koy téye nu la neex nga koy yore nu la neex nga koy jàngee nu la neex nga jëfalante ak moom kon teggin jàng alxuraan yooyu buñ ñu doon leeral ci li ci sëñ bi jàngale lan lay doon bismillah. waaw ba tey teggin tamit sëriñ bi indi na ci lu bëree bëri waaye dañ ciy tënk rek li nga xam ne moo ci ëpp solo lu waxati sëriñ dafa wax adabu waaye dafa tëdd day bari da tax xool beneen wala makaan boo koy teggin di jàng alxuraan mu laabal aw yaramam mu mucc si sobe yaramam bañ a am sobe wala yére mu sol mu jàng alxuraan mu bañ a am sobe mu jàpp wala moo jàng su fekkee sangu farata da daa war mu sangu wala moo jàng mu mucc si laa wax adas ak laa wax adas ñaar yëpp ba tey tamit bërëb bi ñu jàng alxuraan ji mu laab bañ a am sobe wala nekk bañ a nekk bërëb boo xam ne mu fay jëfandikoo sobe wala ñu fay wax sotti sobe ak yooyu mu laab bañ a am sobe ba tey si waxaat bi soo ma tadabburu maanaa ma sakinatin ma siyaakin sumi'a boo koy teggin di jàng alxuraan mu seetantal maanaay bu baax a baax bay jàng mu def waaye mu seetantal maanaay doon dafa mu maanaay sax waaye mu seetantal baat yi baat par baat mooy ñu ko bindee bay jàng par par fii dem ñëw ba tey boo ko ne ci mu dal buy jàng mu ànd ak dal toog benn place dal wala nekk di tuuti léegi yooyu di jugal toogaat waaye mu ànd ak dal bu baax a baax ba tey tamit wala moo jàng boo koy teggin mu sotti ay bëñam am seet wicc mu doon jàng alxuraan loolu boo koy teggin kii jàng alxuraan ba tey bokk na ci boo koy noonu mu sax bële maa ko soog mu jël xel si boo xam ne laa ko doon buy jàng alxuraan mu jublu xel la bañ a mooy wala mu jëm ngeen bu daay mu jublu xel la ba tey bokk na ci mu ànd koo ragal yàlla ci li muy jàng da ngay jàng di ngi sal wala muy jàng yi nit ñi yooyu waaye mu jàng ànd koo ragal yàlla bu baax ba tey bokk na ci mu sëkkal boppam da ngaa wax ngir mu wax wékk alxuraan ji baax a baax xam ne ñu yor alxuraan ji màgg la waxi si borom subhanahu wa taala bu sëkkal boppam ànd ko wékk waaye yooyu noonu lañ jëleen ci teggini ki jàng alxuraan des na yeneen nag waaye dañuy gàttal rek yomal foofu ba
barakallahu fiik am balla masha Allah kon mën nañoo taxawal foofu ci am boobu di alxuraan dugg ci xam-xam ndax jàngum xam-xam lu am solo la loo xam ne lees war di soññante wàll bu baax a baax rawat na ci ndaw ñi xam-xam moomu sëriñ bi taxaw ci bu baax a baax jox ko yitte bu baax a baax soññee ci xiirtal ci ndaw ñi ci bëgg loo leen ko wax ne képp koo xam ne ragal naa jëf di ci am gàcce na njëkk jàng balaa muy jëfe wax mboolem xam-xam yi nga xamante moom la ñu war a njëkk jàng xam-xam yi ci war a teg ak naka lañ war a jàngee waaye xam-xam moomu dem nañ ba jamono joo xam ne dafa mel ni la taxaw dëgg-dëgg ñu war koo jàng ñu ngi ko tàmbali sàggane ñu ngi ko tàmbali réere mooy dem nañ ba ñenn ñi lu tax ñu koy jàng mooy wut alal moo am daf ko yoon mu jaaree ba mën a am alal nga xam ne bu ñu yàlla dogalee ñu am xam-xam lool sax te mënuñ caa jaar am alal dañ jàpp ne dañoo échec ci njàng ma mooy njàng ma jurul dara kon loolu war na tax ñu jàngataat bu baax a baax yan jubluwaay la kiy jàng war a am ci jàng lan moo tax nit ki war a jàng loolu lu ma la taxawal ba jàngataat la bu baax a baax kon ñu ci ànd ak benn donga góor a fal mu ñëwal ñu ci yan la sëriñ bi jubluloo ci jàng balaa muy jàng mu fas loolu ba bu jàngee am njàngam yegg tamit loolu moo ko tax a jóg lii la bëgg a def bu jàng mi yeggee yan moo jubluwaay yi ki jàng bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. wala ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax bu dee ki nga xam ni mooy sàkku xam-xam jubluwaay bi mu war a amee ngir sàkku xam-xam bi mu sàkku mu leer naññi loolu léegi ci jot a jàng yaakaar naa ñeent rek la loo xam ni moom la war a jublu xam-xamam leer naññi am na yeneen ñeent yoo xamante ni tamit kuy jàng xam-xam danga ko war a wattandiku bu wér a wér ñeent yooyu ci li ñu njëkkee sëñ bi ci saabu si taxam mi moo ngi naan ta'allamul hilma li wajhi llaahi dunal munafasati wa tabaahi laa taqsudu simalatal baraya lakum wala wasakumul hadaya mu ni yéen ñi xam lu mi ngeen xam lu ngir jëmbi yàlla te bu leen xam lu ngir ëppalante naan su ma xam loo may ëppale kii wala kii mooy ëppale ngeen xam lu ngir jëmbi yàlla te bu leen xam lu ngir progrante wu di amantu daraja si kanam nit ñi da ngeen xam lu tamit ngir jëmbi yàlla te yow mi saako xam-xam bul xam lu ngir nit ñi wut si la su ma xam loo rek dinaa am mbooloo mu bari nit ñi dinañ ma wut si boobu tamit ngeen ko wattandiku te boo leen di saako xam-xam ngeen wattandiku booy saako xam-xam ni nit ñi dinañ ñëw jox ma seen alal loolu bari na fi léegi nit ñi ñëw booy saako xam-xam ñoo di lay jox sa alal ñeent yooyu mooy yi nga xam ni kuy saako xam-xam war na kaa wattandiku buñ jógee ci ñeent yooyu ñeent yi ñëw maanaam kuy saako xam-xam war naa am yooyu yëpp wala seen bi wax naan fal taqsudu arbaatan yi ndab tidaa ta'allumin liggéey tamu su bil wadaa ta'allumul hilma li wajhi llaahi fal taqsudu arbaatan yi ndab tidaa ta'allumin liggéey tamu su bil wadaa awwaluhaa al-xuruuju min dalaali wa saani nafu xalqi sil jilaali saalisuhaa al-ihyaaءu lil ulum wa raabi'uhaa al-amalu bil ma'luum kuy sàkk xam-xam ñeent yi mën a njëkke bokk na ci bi ci njëkk mooy génn ci réer ndax réer moom nee naan boo ko defee te gindikoo ba faatu safara rek moo lay gindi na ci yàlla ñaareel ba maanaam jëriñ bindee fii jàll li nga xam nga jëriñoo ko ku xamut bu la laajee nga xamal ko donte benn baat la sax jëriñ nga ko ñetteel ba maanaam mooy dundal xam-xam moom boo koy jàng rek mel ni yaa ngi koy dund boo koy jàng saa nga jàngale ko rek waaye boo koy jàng rek yaa ngi koy dundal ñeenteel ba maanaam mooy jëfe xam-xam bi nga jàng ndax xam-xam moom li tax ñu koy jàng maanaam mooy jëf ndax saa boo jàngee xam-xam te jëfoo ko rek xam-xam bi jëriñu dara waaw te buy jëf tamit te jëf ji ànd ak xam-xam jëf ji jëriñu dara kon xam-xam dafa ànd ak jëf waaw loo xam nga jëfee ko. barakallahu fiik suñu góor a macha allah suñ bi wax ne al ilm wal amalu jawharani li ghayri daarayni yajlubaani xam-xam ak jëfe moom mënuñoo teqali ko ñooy mottalante
macha allah kon mel na ne dégg nañu ci kàddoom bu baax a baax yan la sëriñ bi jubluloo ki jàng ci njàngam wute loolu léegi la ñuy gis mooy misaal yi ci gën a tax yi gën a gàtt rek mooy liy tax léeg-léeg waajur bi dina doomam ci daara ji te am njàngam yëggut yëgoo ci école tubaab ba mooy daa jàpp ne njàngum daara ji moom loo fi gën a yàggale di gën a yàq temps ndax la nga fay jàngee du la indi benn dërëm du la indi dara école ba nag moom la nga fay jàngee boo génnee mën la indi ay millions kon njàng ma wala la sëñ bi waxoon jublu ko ci njàng loolu génn na ci yàlla taxatul dundal xam-xam taxatul waaye jëfe li nga xam taxatul waaye njàng ngir am alal moo tax laa taqtulu istimaata bagyan lakum wala tansakum al hadaaya macha allah suñu am na solo xam-xam moomu kon tamit bu fekkee yi nga war a jublu ci jàng ko comme dafa nekk lu gànjaru lu am solo loo xam ne lu mat a yittewoo la sëriñ bi am na ay teggin yu bari yoo xam ne sàmmlu na ko ki jàng xam-xam mu sàmmonte ko sàmmonte teggin yooyu su bëggee gaaw a am xam-xam ba waaye bu ci bëggee jëriñu teggin yooyu soxna moom yi yàlla bismillah. salaamaaleykum salaamaaleykum yéen mbooloo yéen siyaar teggin yi nag sëñ bi am na ci benn sensibiliser waaye dañ leen di dimbal lu néew rek sëñ bi wax na waxoon tamit aadaam si tàllale firaaruhu min durri kulli muslimin nee na boo jaa xam-xam nga buloon kenn waxoon na ci ñaareel bi mooy woon tamit nee na kaw mu taxi daal fi fardi yow ma awaata ak daal mu ne nga farlu ci li ngay jàng ñetteel mooy wala yakum bi waxira salaati bi xayri ma wasi ala awxaat nga bañ di yéex a julli tamit tuddul ngànt moo xam ne ba kaw nu bi ilmi sax yaa wa yakuna amila wa fiya nga sa bekk sa xam-xam bi ci topp mooy foog lu man baxila bi ilmi fala budda lahu min ibtilaa'i naka laa mu ne xam-xam bi tamit boo ci nayee yàlla dina teg ay nattu ngir métti tal la moo xam ne moom tamit ne la kaw nu wax xiraat léegi bi war naa si li la si xaraat mu ne xam-xam bi ngay jàng tamit nga bëgg ko jox ko cër màggal ko tamit. barakallahu fiiki soxna moom yi kon teggi ni jàng xam-xam lu bare bare la waaye comme li ci ëpp solo yi nga xam ne sëriñ bi jàngal nañu ko mooy loolu leeral léegi ko ñu nit ki jàng mu farlu ci ay farataam julli woor ak mbooleem ay farataam waaye tamit mbooleem naafila yi nga xamante ni yu dëgër law maa warta ak kudda waaye tamit mu bañ a lay ci xam-xamam ak yëpp yi nga xamante ne nii soxna si dinañu ko leeral macha allah kon ngir ñu bañ a guddal rek nga jëkkanteeg temps bi day jàll ci beneen tomb mooy lu jëm ci ay teggin nag ku nga xam ne lu yaatu la teggin ma saf li ñaari xaaj teggin yi nga xam ne day dox diggante nit ki ak boromam ak teggin yi nga xam ne day dox diggante nit ki ak morom teggin yi jublu nag ñun mooy teggin yi dox diggante nit ki ak ay moroom nitam jàmbe ak ay moroom jaamam teggin yooyu tamit yu yaatu la yoo xamante ne mosu koo waxtaanee ci temps bu gàttee nii waaye ni ci jukki rek lenn lu néew loo xam ne lu am solo la te mel ni jamono ji sàgg nañ ko lool mooy sutura ak sikki jàmbur soo leen mën cee nekk bañ a gëstu sikki jàmbur wala bañ koo xam ku ne xam na ne jamono jii li ñuy dund ak beneen monde bi ñu jël mooy réseaux sociaux yi ak yi ci aju bu set ñi ñuy gën a déglu foofu noonu dañuy gën a seetaan mooy ñi xaw yi suñu jàmbur yi bis bu nekk ñu fay xaw yi suñu jàmbur di uññi ay sikkam di yàq ab daram yooyu kon teggal la yoo xam ne dem nañ ba banaliser ko jamono ji ba nga xamante ne mel na ni amatul danger jàpp nañ ne amatul danger wala jàpp bokkul ci ñàkk ay teggin kon sëriñ bi jàngal nañu bu baax a baax ci teggin yi sutura nëbbal ay sikkam bañ ko fañal teggin yooyu soxna Ndeye Khady lan nga mën leeral teggin yi sutura ak bañ a xaw bi su des jàmbur waaye bañ a wuññi sikki jàmbur bismillah. salaamaaleykum wa rahmatulah. yéen mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu baax sëñ bi nag indi nañ ci sutura yu bëree bëri waaye dañ ciy tënk lu gàtt rek
ولا تلتمس من عيوب الناس ما تطوع فيأتيك الله شكرا عن مزالك mu ni ñuy fexee nëbbante suñuy sutura ba ñu ñuy sutura jàmbur فيأتيك الله شكرا عن مزالك bu suñu borom kat boo wuññee sutura jàmbur dina xotti sa mbalaanum sutura waskur maazina maa fihim izaa zukkiru wa laa tahib ahadan minhum bimaa fiika mu ni nit ki ñuy fexee loo xam ci moom ci lu baax boo fekkee sax ñu koy waxal ci moom lu bon yow la nga xam ci moom ci lu baax na nga ko waxal lu mu néew néew ak doonte lu mu tuuti tuuti at isa sirta an tahiya wa diinukum saalimun wa azzuka mawfuurun wa yirduka zayyinun lizaalika laa taskur bihi awratan bihi fa indaka awratun wa linnaasi arzun mu ni ku bëgg ci sa der ak sa diine al mucc ñu bañ a teg ci sa der lu ñaaw wala benn gàkk-gàkk lisaanaka laa taskur bihi awratan bihi fa indaka awratun wa linnaasi arzun da ngay fexee tee sa làmmañ ci waxu nit ñi tee sa làmmañ ci supp nit ñi wa in absar aynaaka ayban fa qul lahaa falaa tubsir yaa aynu linnaasi arzun nit ñi kat boo waxee ci seen sikk ñoom tamit am na sikk yu mën a wax ci yow xaj na dañ kaa téye rek waaye boo waxee seeni sikk ñoom tamit dinañ jéem a xam si wax ko mu ni nga fexee téye say bët tamit ci ayibu jàmbur bul xool ci ayibu jàmbur wala bul xool tamit ci sikki jàmbur nëbb say bët tamit ci awray jàmbur. barakallahu fiik soxna Ndeye Khady am na solo lool lool te lu mat di fàttalante la ak leeral jamono ji ni ma ko waxee ci njëlbeen ndax tasaaroo bu mu tasaaroo ci adduna bi jamono ji ci rawatina ci Sénégal nga xam ne day mel ne da ngay yaakaar ne ña koy def amuñu am xëy seen xëy mooy xëy di gëstu sikki jàmbur yi ngir mën koo tasaare waaye itam la lay xamal ne mbiri jëg na dayo mooy ñiy seetaan ña nga xam ne ñoom lañ koy wan ñoom ñañ ko dàq seetaan moo ñu dàq wuñ ñi sikki jàmbur yi ñu dàq siiwal ayib jàmbur loolu kon lu war jàngatal la bu baax a baax jamono bi kon ginnaaw bi noppee ci wërngal bu njëkk bi dañuy jàll ci beneen wërngal boo xam ne ci la ñuy tëjee bu nekk ci wërngal bu am solo boo xam ne bu nar a yaatu la insha Allah taala wërngal boobu day jëm ci dundu Serigne Touba Serigne bi nga xamante ne nii moom lañ doon santale boromam barke démb ci liggéey yu rëy yoo xam ne dafa la ko lislaam ba suñu borom fayee ko ca lu mës a fayee ab jaamam mu santaane bis ma bu dikkee yi sant la ko yàlla sëriñ boobu nag ginnaaw ñun mooy suñu sëriñ suñu yaakaar tey ak ëllëg ñuy war a gëstu am jàngaleen bis jaar war nañ koo xam war nañoo gëstu ak dundam ak ni mu ko dundee loola dana tax ñu mën caa jëlee dana tax ñu mën caa jëlee royukaay dana tax ñu mën koo roy ci loola donte soo ko royee doo ko dab waaye di nga raw say morom bu ko defee kon ñëw ci dundu sëriñ bi ñu leen bidaaya leen nihaaya ci ab tënk fi mu gënee àdduna ba fi mu génnee àdduna kon fi ma yemoon léegi ci soxna Ndeye Khady fi la am liwaat ngir sàkku ci moom mu xamal ni mu defal ñu taarif xamal ñu kan mooy Sëriñ Touba bu ko doon tënk bu ñu doon gaaral carte d'identité bu Sëriñ Touba lan moo ci war a nekk bismillah. ba tey ñu ñëwaat ci jaar-jaar Sëriñ Touba ginnaaw bi ndoppee ci dégg Sëriñ Touba ñu ngi ko gën a xam ci Xaadimu Rasuul waaye turam dëgg moo di Ahmad mi ngi gane àdduna 1853 ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawol waajuram bu góor mi ngi tudd ñu ko gën a xam ci Mamoor Anta Sali waaye turam dëgg moo di Mouhamadul Bakir waajuram bu jigéen ñu ko gën a xam ci Jaaratullah waaye turam dëgg moo di Mariama Bousso. barakallahu fiik kon loolu mooy taarifu sëriñ bi mel na kon suñu laajoon carte d'identité sëriñ bi lu ci war a nekk lii soxna si wax moo ci war a nekk kii mooy Seexu Ahmadu Bamba ginnaaw ak geneen adduna ba jaar fi mu war a jaar ci ak ndaw war naa dugg ci am njàng moo xam ne mën nañ ne moo ko
war a yóbbu ci li mu doon tey moo ko yóbbu ci nekk borom xam-xam bu mag bu mën a bind lu doy ni li mu bind ci ak dundam. njàngum sëriñ boobu ci ak tàmbali njàngam suñu ko doon tënk njàngum alxuraan ak tàmbali njàngum xam-xamam ba waxtu bi muy tàmbali dëgër tollu ñaar fukki at jëm kaw suñu doon leeral soxna si jaar-jaar boobu ci njàngum sëriñ bi ak ñi ko jàngal loo ñuy wax bismillah. waaw sëriñ bi nag moom ku teel a dal jàng la di jaay bàyyam di am nañu bàyyam moo ko dal a jàng ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko jàngal ba mokkal ginnaaw bi nga jàngal ba mokkal nag dem ci bàyyi moom Anta Sali moo ko jàngal xam-xamu diine ak xam-xamu arab ginnaaw boobu nag dem na ci ay sëriñ yu bëree bëri ku ñu wax bu koy Samba Tukulóor Ka ak Xaadim ba Jaxate Kal ak nijaay bi yow Mouhamad Bousso ak Mouhamad nit naaru gànnaar bu yow Mouhamad Aday Maali barakallahu fiik soxna moom yi kon sëriñ bi ci njàngum alxuraanam ku teel a dugg ci njàng la ki ko dala jàng alxuraan ci wax ji gën a siiw mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe moom la ñu soxna si doon leeral léegi moom moo ko jàng alxuraan ba mokkal ko ci waxtu wu teel sax mu teel a mokkal alxuraan lool waaye jàngee ci way juróom lu bari ci xam-xamam ba dëgër ci xam-xamu diine ak xam-xamu arab ba dëgër ci lool ginnaaw bi ku bëri woon ak doxu la maanaam ku xam-xam jaraloon la da doon jublu bare di dem ci ay sëriñ fu ñu mën di nekk ci réew mi di wuti ci ñoom xam-xam bi ñu yor bu koy jëriñ réew yu bari dëkk yu bari ci Sénégal wër na fa jaar ci loxo yi sëriñ yu bari jàngee ci ñoom bokk na ci gën a fës mooy ni ko soxna si waxee léegi ku ñu wax Samba Tukulóor Ka ku ñu wax Mouhamad Bousso bi nga xam ne mooy mbokkum soxna Jaara la di nijaayam jàngee na ci moom jàngee na ci naaru gànnaar bu ñuy wax Mouhamad Ad-Daymaani jàngee na ci alqaadi ma Jaxate Kala xam-xamu Haarut kon mënees na tënk ci loolu ci njàngum sëriñ bi mu demee nag ba am ñaar fukki at moom sëriñ radiyallaahu anhu fekk boobu dëgg na lool ci xam-xam maanaam sànni xam-xam yu bari peeg na ko mën na ko bu baax a baax waaye tamit siiw lool siiwee xam-xam bu bari ci ndaw boobu ñaar fukki at siiw lool ci xam-xam bu bari ak ragal yàlla ak ñaw ak matu xel loolu siiwee ci bu baax a baax fu nekk ñu ko may tudd ci loolu ci jamono boobu nag tam leen jàngale ku ne xam ne jàng xam-xam moom comme ni ñu ko miinee ci wàllu réew mi ci daara yi da ngay jàng di jàngale boo xasee dëgër tuuti da ngay war a tàmbalee jàngal ñi nga xam ne door dugg jëm kaw kon da ngay boole di jàng ak di jàngale kon sëriñ bi ñaar fukki atam jëm kaw ñu tàmbalee dëgër waaye si na tamit ci bëri xam-xam ak ragal yàlla ak dëgg adduna waaye tamit ñu tàmbalee jàngale ci biir jàngale moomu ci wetu baayam ci daaray baayam man naa taxaw ma des na ci def ab jàngat kon ñu sàpp ci Mame Balla Fall dawal ab jàngat ci njàngaleem sëriñ bi ci kanam booy juróom bismillah. bu dee jàngaleem Sëriñ Tuuba nag bi mu demee ba am ñaar fukki at ci daray waajuram di ñu wax Mamar Anta Sali ci la tàmbalee di jàng ak a jàngale ci biir daara jooju nag donga yëpp ci moom lañ daan jàngee ndax jàngale mu set mi mu yoroon ak xam-xam bu leer bi ba taxoon ñëpp daan dem ci moom di jàngi ci jamono jooju bi amee ñaar fukki at ci la doon taalif ay téere yoo xam ni danoo weesoroon dañ ko borom xam-xam mag yi dañ ko weesoroon rek bàyyi bu ci mel ni téere al imaamu Sanusi bu ñu wax Umul Baraahin téere boobu moom dikkee da ko way tuddee ko Mawaahibun Naafi ak téere bu ñu wax Mawaahibul Quddus ak téere bu ñu wax Al-Akhdari Abdurahmaan Al-Akhdari moo ko weesoroon daal koy jël daal di koy way tuddee ko Al-Jawharun Nafiis ak téere bu ñu wax waaw téere bu naaju ak naaju téere boo xam ne ay tegge rek la làmboon daal di koy way tuddee ko naaju xadaay laaj
bi mu waaye ci la ko way tuddee ko nga xadaay laaj continué di jàngale ba 1881 ba way juróom jóge fi mu daal di amal ab tukki. barakallahu fiik kon diggante boobu bala ñuy jàll war nañ cee taxaw bu baax a baax a baax ci njàngaleem sëriñ bi ci biir daaray way juram waaye dundal xam-xam jamono jooju nga xam ne boo tegee fële njàngale ñu doon jàngale te ndaw li wax ko léegi nga xam ne mboolem dong doon jàngale daay ci xam-xam dañu ko dëgmaloon lool sawar a jàngale ci moom la ñu gënoon a bëgg mu jàngal leen ci way juram ndax leeru làmmiñam waaye leeru xam-xam bi mu yore waaye façon bi mu yore ak sawar ci joxe ko loolu taxoon na lépp ci dongay daal jamono jooju gënoon koo dëgmal gën a bëgg a jàngee ci moom waaye yëmal foofu ci ndaw boobu lu mat a bàyyi xel bu ñu wax nag ne kimtaan la wala baatin